moo xam démb la moo xam bërki démb bi affaire bi amee ak léegi ak tey itam lan moo ci seen taxawaay ñoom Nabou Leye ak waa këram surtout. waaw waa këram Nabou Leye moom ñëwoon nañ ci dëj bi quoi waaw sama juum daal ñëw nañ ñaari yoon. ñaari yoon daal ñëw nañ. kon relation yi ngeen doon am ak ñoom démb ak bërki démb ba tey yéen a ngi koy continuer di am ak ñoom. waaw war naa mën a nekk kay. effet de leer moom lépp war naa mën a nekk parce que ñëpp waa këram Nabou Leye ak suñu waa kër benn lañ te yàgg na quoi loolu démb la woon. waaw li ñu wax aussi ni ñoom ñaar dañu doon génn maanaam à part liggéey bi dañu doon génn te mu nekk ci PV bi ci li ñu for bokk est-ce que loolu yëgoon ngeen ci am na lu ngeen ci yëgoon. non loolu moom wax dëgg fa yàlla moom xaw ma si woon dara Nabou Leye ak Aziz moom Aziz mooy Nabou Leye Nabou Leye mooy Aziz waaw Nabou Leye mooy gëj naa kaa gis Aziz laa mujjee gis quoi Nabou Leye ñuy gis maa moom bëriwul aw ma woon sax contact am problème bi la moo tax ma amante moom contact mais Nabou Leye wax dëgg fa yàlla moom Nabou Leye la quoi borom baax la Aziz tamit moom borom baax yàgg nañ trop xëy na tamit nag comme lii mi ngi si loxoy yoon moom nañ bàyyi noonu rek yoon def liggéeyam quoi. d'accord ginnaaw loolu leneen lan nga ci sànni ak surtout milieu danse bi surtout avant sax ñu ñëw ci milieu danse bi Aziz naka la féetewoo seen waa kër ci wàllu taxaw est-ce que mën nga ciy ñëw tuuti ci témoignage. waaw Aziz moom su fekkee effet danse moom mën naa ne yàgg na ci trop parce que def na si presque ay 20 ans 21 ans. waaw Aziz man jàpp naa ne sax waykat lay doon quoi. dafa bëgg musique quoi yàlla xam na ko moom waykat laa jàpp na waykat lay doon quoi mais xëy na yàlla fecc la ko kiwee quoi waaw yàgg na ci trop waaw moom Nabou Leye li ñu si rawante bëriwul Nabou Leye si dama ba fecc Aziz la ñoom Nabou Leye ak ñoom Ndeye Khady la ak ñoom may gajaga ak ñeneen bëri lañ booy Aziz ñu mu boot moo bëri quoi waaw ñu mu boot moo bëri te yàgg na si aar bi trop sax moom Nabou Leye moom seen diggante moom yàgg boo xam ne moom waaw man foogoon naa ni sax gaan coow lii sax du am quoi mais xëy na lii tamit waroon am la rek mais nañ bàyyi noonu rek justice daf liggéeyam quoi moo gën. kon lii daal bett na la mais aussi peut-être dernier que. voilà dafa am kenn koo xam ne ku yuuxu di Serigne Sarr kooku sa waajur bu jigéen mi nga xam ne que ne boo ko gisee sax dafa yuuxu mu mel ne que ne kooku bett na loolu ñu tudd ko ci biir mbir. waaw Serigne Sarr mun naa ne ñoo bokk ndey ak baay Serigne ñoo defandoo lépp Serigne man la maasal. Serigne Sarr la Mame Malick la maag Serigne Sarr ñoo bokk ndey ak baay suñu kër yi benn kër la Serigne Sarr jour bi ñuy Aziz wàccee noonu Aziz gaañoo premier ceeb bi ñu ko toogal si dëjëm bi maag Serigne Sarr ñoo bokk benn bool affaire bi méttoon na Serigne Sarr trop sax waaw moom xam naa ni Serigne Sarr foofu fekkal ñooñu tamit day xeex man aussi noonu tamit Serigne Sarr fu ma fekk tamit ñu koy néewal doole man damay taxaw xeex parce que maag Serigne Sarr ñoo bokk benn deret. kon gëmuloo ni laale na ci. Serigne Sarr man xaw ma ndax laal na wala laalu mais Serigne Sarr wax dëgg fa yàlla moom borom bu baax te amul benn problème mais comme yoon moo ko woo dañ déglu yoon rek waaw dañ déglu yoon rek xam man yoon woowu ma am na ñeneen ñi fi nekk tamit yoon woowu leen comme yoon taam xool yëkkati ko fekk si biir ko jël yóbbu ko. nañ déglu yoon rek su fekkee takk na yoon da ngay téye su fekkee takkul tamit yoon da ngay bàyyi comme bi si loxo yoon nañ ko ñaaral rek yoon def liggéeyam rek moom it mu nekk si jàmm ak salaam rek. wàllu natt bi nga xam ne sa sœur bi nga doon ko wax est-ce que natt boobu tamit Aziz moo seen wax dara wala nga dégg si dara. waaw man soo bëggee dégg Aziz mun naan at bi benn yoon la ñuy dégg na téléphone wala ñaari yoon parce que maama bokkuñu heure suñu gisantee wax dëgg fa nañ toog waxtaan mbala ganteeg yooyu noonu. waaw su ma wooyee téléphone mën naa toogaat ay weer dama woo téléphone man tamit aussi noonu tamit Aziz amul benn problème wax dëgg fa yàlla maa ngi moom su ma fekkee fu ma waxee mu wax wala moom mu wax ma wax waaw bu ma soxlaa damay bàyyi sama lépp wuy ko moom it même chose noonu mais su dee cadre natt bi mais après décembre bi laay soog a dégg effet natt bi quoi parce que am na ñeneen yoo xam ne tamit amoon nit mu ngeen nekk famille tamit li nga am ñi nga gën a mën a waxal te man yàlla def ni man wax moom mëneewu ma ko quoi man moom suma liggéey laa tal ak sama kër waaw après laay soog a dégg affaire natt bi quoi vers xaalis beeg yooyu noonu quoi waaw. voilà. waaw loolu nga la am si lu muy wax quoi. loo koy ñaanal. jërëjëf. waaw Aziz ma ngay ñaanal rek xam naa ne moom fu mu jëm ni moom gëm naa ne moom suuf seet na si koom te tàlleeku na
parce que fu mu tëdd noonu man maa ko téye dugal ko foofu bu mu koy mujjee gis tamit yàggul te fu mu ko tëddal noonu moom Aziz avant mu fay dem matu sax une semaine te fu mu toog noonu di doon kii sam papa tamit foofu lañ ko tëddal moom it daa mel ni da ngaa yëgoon moom it dañ koy ñaanal rek yaayam gërëm na ko papaam gërëm na ko ay magam tamit gërëm nañ ko parce que nit moom soo koy gërëm bu ko gërëm si ay alal ngay gërëm si ay jikko ak jàmm Aziz may nañu jàmm quoi nit tamit su loolu defalee loolu ak loolu te may loo jàmm tamit moog zara ñoo yem man may na ma jàmm man Mame Malick man may na ma jàmm may na suñu waa kër jàmm waaw moom foo ko fekk moom ambiance rek man dañ koy ñaanal rek lu mu doon kontaan loolu nit ñi suñu borom tamit teeral ko si àjjana yi gën a kawe. xëy na bala ñuy tàqalikoo rek dernière question maanaam des fois ñu dégg ci réseaux sociaux yi ay contre témoignage wala boog ay témoignages yu poignant yoo xamante ni bii neexul ci xol waxu sabotage la waxu yàq la yooyu yéen famille bi naka ngeen koy dundee ak ban taxawaay ngeen ci am. waaw Sénégal moo bindoo noonu yow bii sax dama posé question am na ñoo xam ne ñu ngi wax si yow yow bii toog nii am na ñoo xam ne ñu ngi wax si yow te xamoo si dara parce que ñëpp mu ñëw yëkkati woo seen loxo ne wii foog ñu am ñaan non loolu nag moo lay xam loolu lu bëri waaw moo lay gis loolu lu bëri tamit loolu mënut a ñaaw quoi ñuy wax la leen bàyyi ñuy wax rek ñuy wax ñu xamul la leen bàyyi ñuy wax rek mais ñu xam dëgg comme sama zaar yi lu ma xam man si Aziz ak lu ma xam si Nabou Leye ak lu ma xam sama famille moom laa lay témoin ak fu ma mënti dem te moom laay wax benn wax mu laay wax du ma wax lu ma xamul waaw. am na ay grands noms de l'art yoo xamante ni bii ay artistes ay yu mag lañu yoo xamante ni bii moom Aziz jot na liggéey ak ñoom ak ñeneen sax ñoo xamante ni bii dégg nañ ko xam nañ ko ci milieu bi mais gisuñu leen fii quand même loolu naka la leen def. non loolu moom wax dëgg fi yàlla man moom dara déranger wu parce que nit ku nekk rek nit moom yaa xam sa bopp quoi du ma gisee doomu aadama te du ma forcer doomu aadama nga ñëwal par force si dëju kenn kon lu ko téye loolu moom la. su ngay xool sama bopp rek mënumaa dem fépp mënumaa wax lépp lu ma xam rek laay def fu may dem tamit damay leer na fii tam mën naa fa dem su ko yàlla tuddee tamit ma dem mais Aziz moom wax dëgg fi yàlla moom su demee ba dugg sa aar bi fecc Papa Ndiaye Thiou la Papa Ndiaye Thiou moo ko dugal si fecc mooy idolam ku nekk am nga si idol mais moom Papa Ndiaye Thiou man may gën a nekk xale bañ na ma sax Papa Ndiaye Thiou lu mu sol su ko wëree si marché ba sol amu ko sax day dem ba gis benn téere mu ñawal ko même ñaw bi Papa Ndiaye Thiou bu muy yar karaw ay fexe na ba am karaw lu Papa Ndiaye Thiou def si boppam wala mu sol ko dina def la tout ba am ko waaw Papa Ndiaye Thiou moo nekkoon kii am quoi moo nekkoon juste nuuram dal si aar bi quoi waaw wax dëgg fa yàlla mais Papa Ndiaye Thiou sànq rek maa moom mi ngi taxaw waxtaan ñëwoon na ñoom Ndeye Gueye ngi fi Ndeye Gueye macha allah moom di boobu léegi moom it bàyyiwul waaw Pape Moussa tam même chose noonu waaw am na ñeneen artistes yoo xam ne ak ñoom am ñu ko yenn contact yi ñoom Pama ñoom ñëpp ak waykat bu nekk Grand Dakar Tarba tamit man grand bu baax moom it ñëw na fi yeneen gars yi tam ñëw nañ fi mais xëy na tamit gisuntu ñu yooyu noonu quoi waaw mënoon lim ñëpp quoi mais gars yi tamit gars yi ngi fi de waaw ñoom ñëpp nag tamit ay gars yu Aziz lañ te tamit fekk si lañ ko tamit si naqar bi tamit famille Aziz tamit li ñuy dund quoi mu ngi leen di gërëm tamit di leen sant bu baax a baax. jërëjëf.